Excusez-moi. C'est bon. Sénégal TV si émission bi nga xamante ne nii mooy Tekki Kumpa professeur yi ñu mën a laaj rek gannaaw ba ñu bëgg na suñu bopp ñu dafa nekk si li nga xamante ni moom la ñu wax crise. Ah bon, il y en aura plus. Il y en aura plus. On me dit que comment je loolu la nit ñi di gën a gis donc nit ñi daal jaaxle nañu ci jàngale bi di seet fan la war a jëm xam nga ni bi ñu jaaxle ba jaaxle ñetti at ci gannaaw président de la République ak ministre de l'enseignement supérieur ñu décidé woon ni daal war nañu toog concertation nationale seet ay mesures yoo xam ne moom dañu war a jël ngir jëmale suñu système de enseignement supérieur ci kanam concertation yàlla na te ñu tànnal ma ci ma nekk président bi maanaam li gën a wér daal ma nekk coordonnateur fexe nit ñi ñëpp mën a wax seen xalaat nit ñi mën a jubóo ci yenn mesures yoo xam ne war nañu crise bi donte du jeex rek immédiatement daal di jeex waaye yaakaar nañu ne système bi ñu jëm noonu la moo tax ma yaakaar ne crise bi ci ëpp xëy na suñu gannaaw la ne yaakaar naa ne mën nañu saafara jàngoro yu bëri yoo xam ne tam professeur bi seetlu ne ndaw ñi tey dañoo mel ni dañoo tiit ndax tey li nga fi gis dafa mel ni xeetu révolution mooy mel ni luy dikk ndax nee na dañoo liggéey ba noppi te ba léegi nii maanaam daal ñoom amuñu liggéey. waaw xam nga loolu lu métti la parce que soo defee sa formation nga li la war yokk waaye ci formation boobu nga taxaw ak sa diplôme ñu doon am liggéey loolu lu métti moo tax foog dañu koy kon lu tax waral loolu est-ce que économie sa dëkk mi ngi produire liggéey yu doy boobu benn côté bi beneen côté bi est-ce que yow li ñu la formé li nga jàng li ñu la formé mën na la may ci condition yi ne am ci liggéey ci yomb xam nga suñu système dafa topp boor su ma nee dafa topp boor maanaam ñu bare dañuy dem ci xam-xam littéraire xam science sociale li ñuy wax xam nga xam-xamu adab soo ci génnee jafe na nga am liggéey parce que lan nga mën a def soo jafee philosophie comme man lan nga mën a def su fekkee ne philosophie bi ci boppam ngay utilisé lu di jàngale xam nga jàngale bi xëy na xat na wala yu demee noonu donc benn ci mesure yi ñu waxoon ne il faut ñu topp mooy jëmale suñu système éducatif ci wàllu jàng ñuy wax STEM soo ko déggee ci gàttal S bi mooy science T bi mooy technologie E bi mooy ingénierie ci anglais wala boog soo doon ci français I muy affaire ingénieur M bi mooy mathématique xam-xam yooyu dañuy xam-xam yooyu am na ay place am na ay liggéey naka la ñuy def ba wàññi nga xam ne dañu dugg en masse ci humanité yi sciences sociales yi yokk ñi nga xam ne dañuy jàng loolu parce que doone rek nit ku kat pourtant am na diplôme waaye liggéey gis rek ban diplôme am na diplôme yoo xam ni sa liggéey dana gën a jafe yeneen diplôme yi nga xam ne gën ñu dëppoo ak li jamono ji léegi soxla xëy na diplôme yooyu war nañu leen renforcer kooku ci benn ci mesure waaw professeur mu mel ni que li mu wax lu leer la ñu leen di fàttali rek lii di seen émission Tekki Kumpa ci Sénégal TV professeur ñu di lay laajaat rek mu mel ni que tey fi ñu toll nii ci Sénégal ñi nga xamante ne ni ay borom xam-xam lañ ñu mel ni yow bitim réew lañ leen gën a farataale ndax xam-xam borom xam-xam dafa tumuraanke fii ci Sénégal. déedéet yàlla tere ci ko Sénégal dëkk xam-xam borom xam-xam yi ñu fi laa maanaam ndax valeur bi ñu leen waroon a jox nañ leen ko ndax ñun dañoo demoon ci 30e anniversaire bi Cheikh Anta Diop bi fële ci mais on a constaté que ne pour dem foofu sax jafe-jafe la te nañu ko fekk ak Cheikh Anta Diop ni ko àddina bi xamee ak ni ñu ko war a sargaale ba ñëpp xam ne kii mooy Cheikh Anta Diop ni ko bitim réew xamee xamewuñu ko fii ci Sénégal bi def na mel ni xam des na. waaw loolu am na mais kooku ñàkk jàng moo koy def parce que gis naa itam leneen loo xam ne nii liir naa ko ci fan yi ci gannaaw ñu ni ñu ngi seet ni ñu dugalee ci njàngale mi yi nga xam ni Cheikh Anta Diop bàyyee nañu ko loolu mooy li am solo xam-xam bi da ngay seet itam noo ko dugalee ci njàngale maanaam
livre yi nga xam ne xale yi moom dañuy jàng ci seen i classe dañu ci war a dugal borom xam-xam yi nga xam ni fii la ñu bokk ci ñun ñii ci Afrique waxuma rek ci Sénégal waaye ci Afrique yëpp ndax Afrique dañu ko war a def mu nekk benn ci Afrique ñu dugg ci manuel bi loolu nag itam mi ngi commencé parce que man xam naa ñaar ba ñetti livre yoo xam ni ay manuel philosophie la yoo xam ne soo demee da nga ci fekk lu def man monsieur Diagne da nga ci fekk ñeneen ak ñeneen ci lañ bi maanaam daal bu njëkk manuel bi nga xam ne dañ ko daan am lu mel na xam-xam bi ci réew rek la jógee mi ngi ci biir fii li nga wax nag itam dëgg la parce que léeg-léeg suñuy nit xëy na bitim réew ñooñu koy leen di gën a xam léeg-léeg sax nit day am dañu koy xam ci bitim réew balaa nit ñi Sénégal di ko découvrir xam ne seen doomu Sénégal nit balaa ñu koy xam ci Sénégal ñu xam ko ci bitim réew ba noppi ñu door a xam ne doomu Sénégal la mu mel ni que rek am na loo xamante ne ni moom lañu wax ni di leen fàttali yéen ngi seen émission Tekki Kumpa fii ci Sénégal TV ne yéen maanaam mën ngeen leen a misaale comme ay ñoo xamante ne ni dañ leen a seexal maanaam ñoom nasaraan yi ñoom doo leen seexal pour gën téyel leen maanaam li nga xamante ne ni moom lañ bëgg a def suñu xel bu jàllale ko ci waaw mën nañ ko gisee noonu mën nga gisee ni effectivement ñun ñii nga xam ne ñii ñu ngi ci université yi ñu naan ñoo gën a mag ci àdduna si ñu jiitu ci xëy na ci fukki université yooyu gën a mag yi ñu ngi foofu effectivement position yooyu soo fa nekkee yàlla dafay def sa kàddu dafay gën a jóg sa kàddu dañu koy dégg moo war a tax itam ci concertation bi ñu doon wax ñun wax nañ ci leen mais nag ñi nga xam ne ñi ngi bitim kooku moom mënul ñàkk Sénégal ci bopp dafa nekk dëkku immigration liggéey immigration intellectuelle Afrique bi yëpp noonu conjoncture mondiale bi moom moo demee noonu les plus grandes universités ci àdduna si dañuy woo ay professeurs teg leen foofu ndax compétition boobu dafa am mooy xam ni àdduna si mu nekkee benn li ñu naan mondialisation ça signifie également que système éducatif yi dafa nekk benn mais gi borom xam-xam dëkkatul fenn day dem fi nga xamee ni kàddoom bu fa gën a yéeg liggéey ba muy def dana gën a fës dana gën a feeñ te dana gën a yomb léegi waaye li am solo mooy ñooñu nga xam ne ñooñu ñu bañ a jamais fàtte seen dëkk c'est-à-dire que am nañu noo xamee ni dinañu mën a continuer jàngale ci dinañu mën a continuer indi ay formation ci seen dëkk la ñuy bind wala nañu leen di xamee kooku ci turu Sénégal lay doon ba léegi su ñu nee diw kat c'est un grand mathématicien buy jàngale université sangam dañu naan Sénégal donc ci suufu drapeau Sénégal lay nekk loolu su ñu ko xamee noonu dinañu mën a wax ni ñi nga xam ne ñi ñooy suñuy borom xam-xam nekk ci bitim réew suñu perte suñu gain la ñooñu da ngay daal di nekk sa gain dëkk yu bari jaar nañu foofu muy Inde muy Chine bare nañu seen ay borom xam-xam yoo xam ne dañu leen ràññee xëy na ci bitim réew ba pare ñooñu nag di jàll si waat ci seen dëkk seen jàppale seen dëkk liggéeyal ko ci biir wàllu boo ci bari dellu si waat si seen dëkk xool nan la ñuy jàppale seen dëkk si biir wàll wala si bële wàll xam naa rek dañuy dem si ñaari question rek professeur ñu daal parce que xam naa ne soo si wule yaa ngi si liggéey bi question bi nga xamante ne nii mooy topp sama question mu ngi ne nekk ne borom xam-xam yi tubaab fakàlla macha allah ràññee nañu leen waaye mu mel ni nag ñiy jëriñoo si xam-xam bi léegi ñu néew la ndax secteur informel bi ni ñu ko war a doolelee doole lu ñu ko noonu waaye nag gis nañ ne ñi fi am ay xam-xam te dund seen xam-xam bi ñu néew la te ñu gis ne am réew bu fekkente ne ni dañoo liggéey bopp yi bàyyi li nga xamante ne nii mooy loxo yi da bu yàggee loxo yi dafay néew dootul amatu doole ndax liggéey jàpp yëkkati rek wóor nañu ne moo fi bari muy secteur informel bi te nit ñi bëggatuñu ko def muy mel ni ko réew mi dafa tumuraanke dara am na fi ñu mel ni dañoo xeeb li nga xamante ne nii moom moo xew si réew mi dara moo fi amul wala dañoo ndax à force que nit ñi di gën di am ki nga xamante ne nii mooy l'intellectuel bi mooy gën a yéeg si kaw nit ñi dañu gën di tumuraanke ndax du loolu moo xew si Sénégal. waaw xam nga dañuy wax sànq ci biir waxtaan bi wax dëgg dafa am solo formation ak université bu rek nga formé ay docteur ci lii wala ci laa yoo xam ne dañuy mën a am ay connaissances théoriques wala ay il faut que système formation formé itam ay techniciens supérieurs ay techniciens intermédiaires niveau yëpp war na am formation bu dëgg parce que secteur informel bi nga tudd nii ni nga koy mën a jàppale mooy nga dugal fa niveau professionnalisme ak yenn xam-xam parce que nit di nga nekk ci système informel fekk jànguloo waaye ba tey nga nekk jàmbaar boo xam ne di nga avancé ci biir système informel boobu
ba ma foi tabax affaire boo xam ne bi baax na business boo xam ne dëgg la waaye toujours su fekkee ne jànguloo wala continuer wuloo jàng wala yenn formation yi amuloo dafa am fay yàq moo tax niveau éducation yi nekk ci système informatique itam war nañu ko yëkkati donc système scolaire bi dafa war a servir pas seulement jëriñ benn élite bu ndaw waaye dafa war a jëriñ benn masse bu gën a important moo tax ministre enseignement supérieur day insister toujours ci formation professionnelle ISEP yi ñuy wax ne dañu koy multiplier ak sax mu jiitu ISEP même ci enseignement secondaire yenn formation professionnelle yi war nañ ko développer parce que noonu ngay développer système informel lu jar a bàyyi xel la parce que ñu bari ci c'est emploi liggéey bi foofu dañ koy demee te ñaareel bi li muy indi ci koom-koom ci dëkk bi am na solo. maanaam liggéey yëkkateem teg lu am solo la loolu war nañ ko bàyyi xel ñëpp wax nag ñu ngi dem si suñu cappaandawu émission muy suñu dernière question professeur dernière question bi moo nekk ne yéen a ngi def dem ngeen ba jaaxle gis ne affaire bi am na problème ñu ne nañ def stand-by xoolaat xam lan moo xew mais terewul école yi arrêté wuñu ko université arrêté wuñu ko ñu ngi gën a tabax ay université di jël ay tool di koy làqate di koy def ay tool di ko def ay université te seetlu nañ ne ndaw ñooñu nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk si université seen waajur yi ñoom ñoo leen fayal seenum njàng si seen gerte caaf yooyu nga xamante ne nii moom la ñuy laxas di koy njàng ñu def 20 ans si études yi après pour dellu si waat ñu waat toog si kër gi ñu gis ne loolu moo fi nekkoon moo fi nekk moo fi mës di nekk ñu continuer di nekk si lancé boobu est ce que jotul ñoom it comme yéen ni ngeen taxawee ñoom ñu def taxaw seetlu ñoom it waajur yi ñu taxaw def seetlu seen doom li nga xamante ne nii ñu ngi leen siy dugal di si dugal ñi ngu ñuy juddu di leen dëgal si lancé boobu ba léegi te gisuñu résultat maanaam ñuy dem école te bu ñu ñëwaatee 20 ans après bi ñu ñëwaat nekk ay chômeur yàlla mooy li ma la doon wax rek njàng mi itam bu rek nga ne def nga fa 20 ans mais 20 ans ya nga fa def lan nga fa def benn ak ban diplôme nga wuti kon